ak avortement médicalisé bi nga xam ne yàggoon nañ ko fee wax yooyu yëpp dañ koo bëgg maanaam ñu def ko ginnaaw loolu nag ñu modifier code de la famille bi suñ ko deful seen sitting bi ñuy wàcc ñoom ñëpp dungu la ñuy def 31 décembre dungu la ñuy def dungu googu nag li ko waral mooy dañoo bëgg ñu jox leen seen àq ak seen yelleef waaw man moom wax dëgg yàlla sama bi ñii damaa sawru ci seen i mbir lu tax waaw man moom wax dëgg yàlla su ma sañoon affaire yi fi mu lis si xawma ndax ñoom ay pelantewaate que tëkkuwaate ak yooyu rek lañ fiy def ñan ñoom ñooñu pelante rek tëkku mooy la ah waaw fan yi donc bu may wax ñuy xoolaat affaire yi yool beeg yooyu am na ku ma si woo naan ma affaire yi yool beeg yooyu bu loo si bëgg a wax benn jigéen ni ma boo si waxee dara dinañu dem si yoon de ah xanaa ñoom moom yoon ah day fekk xanaa daa mel ne yoon daa mel ne am nañ fi doole de féministe yi waaw mais xaaral léegi boo waxee ci yool bi dinañ la yoon woo ci yoon mooy lan ah comme ça daa booy wax si yool naqarlu ko képp sañoo waaw sañoo indi ay sew sañoo wax naan lii bala ñu koo def war nañoo def lii procédure daa war a am est-ce que yool nangam non non nee na yool crime 10 ans yi nga war a tëj si kaso bi. waaw loolu kay yow avant ñoom ànd nga ci. non non man damaa ay sew yu si nekk ak yooyu saytu ba xam lii am na wala amut ak yooyu. loolu kay dañ ko mën a tere kenn. ah bu si wax de. ndax du ñëpp ñi ñuy tëj. am na ñuy tëj tooñ leen. ci wàllum viol. am na ñuy tuumaal léegi daal man baa mu wax si dungu ji rek. dungu ja ah doo wax ci viol bi. déedéet bàyyi non garaawut bàyyi leen seen kii yooyu noonu am na raas ñëwee na si kii man daal dungu ji daal léegi dungu ji moom nan lay demee. lan la yow kañ nga daan moytu. ah déet ñoom kat nee nañ affaire féministe dafa am ay sew yoo xamante ne. non sew yow nga wax li nga xam rek. déet waaye di wax boo gisee dara yow sañoo koo témoin. ñoom sañoo wax si affaire yi maye sa doom. sañoo ci wax yenn sañoo si wax boo si waxee ñun la yow da ngay nangam dañ lay yóbbu si yoon comme ça maye doom te si wax maanaam doom yi nga xamante ni da nga leen di liggéeyloo sañoo dóor sa doom sañoo sa soxna sañoo wax yenn. xanaa ñoom nekkuñu Sénégal. ñi ngi fi nga naa ma nag am sa soxna sañoo ko wax yenn yi sañoo ko def yenn yi yeneen ak yeneen yëpp ñoom àq ak yelleefu jigéen nañ jël ni ko kitiim àq ak yelleefu góor seen yoon nekku si. léegi loolu rek ñu yóbbu la ci yoon. waaw boo si waxee dara ni man de boo ma waxee li ñuy bañ ma wax tey jii boo taxoon ni sama soxna exemple boo taxawoon ni sama soxna bu defee nangam ma dóor ko. waaw ñu yóbbu la si yoon. man sama soxna su defee nangam ma dóor ko parce que alxuraan moom diine moo ma ko sax man sama soxna su defee lu mu war a def ñoo defal ndànk Jóob ñoom toppuñu diine ji toppuñu alxuraan ñoom seen règlement. waaw man alxuraan laay topp. te dañoo gëstu ñoom ba am seen i këyit ak seen lépp. waaw man am naa këyit man alxuraan gouvernement reconnaître leen. man alxuraan ay sama këyit. ah baax na gouvernement reconnaître na leen. mais wat ribooxun na foo koy teg. man daal dégg li ma wax dama ne ñoom tënkuwuñ foofu baal noonu. ah asa ragal nga ñii de. ah dama laa wax rek léegi. wala da nga ci am ay xarit. léegi dungu ji non baa ñu dem si dungu ji rek wala. dungu jët ci ñoom la bokk de ndax ñoo naan dungu. ñoom ñoo naan dungu. waaw dungu ji de ko si wax ñi mën nañ laa yóbbu si yoon. waaw kon ñëwal ci dungu ji. léegi dungu ji nag ñoom. bu fekkee dem nañ ba naan dungu bu mu yem si wax ko ndax bii ñaari yoon xuma ñett ñu naan nañ wax ne dinañ def dungu ba nit ñi yaakaar ñu bàyyi ko. tas yaakaar bañ nañ bàyyi tas yaakaar. comment nañ bañ tas yaakaar. mu ne waaj nañ ko ñaari yoon bàyyi ko rek bi yoon biñ tas yaakaar. Assane dugg jigéen ñi mën naa réew mi de te Assane dañoo ne ci yoon dañoo ne ci yoon de kon yow bëggoo ñu bàyyi ko. sawr la Awa Diop yaa dégg de yëpp Awa Diop yaa ko dégg sa bopp de. bisimilah. jeex na lu jeex. tas yaakaar foofu waaw. loolu la nga ci wax li ñu wax ñu bañ a tas yaakaar daal ndax wax nañ ko ba pare. non Assane nag jàngatoo fi dara nag parce que da ngaa ñëw ni da ngaa ragal léeg-léeg. tas yaakaar non Assane léegi loolu laa wax xam nga ñoom tey jii man gis naa photo boo tegoon nii indi damaa gis ñu takk ay sitin sol ay kii yu ndaw loolu du dung. lan dung loolu du dung. photo ban laa teg. bu ma gisoon nga yor ko sànq nii yaakaar naa mi ngi si kii bi. waaw sol nañ sitin. man maa yor photo bi. waaw man maa ko yor. kii nga mi ngi nii si sa affiche bi. gis naa waaw miniature bi ngay wax. sa miniature bi voilà takk nañ ay sitin sol nañ slip. loolu du dung non du ñii de. ñii bi ñu beneen réew la ñii ñeneen la ñu doon ñax. ñii de ni ñu ko defee moom du dung moom. non non pour moo dafa da la bëgg. daa jël exemple. waaw dafa mais dung ji duñ sol slip duñ sol sitin. Assane daal dungul tout nii la ñuy wax. nañ watu boole sa rek nañ watu seen nañ def seen lépp ba xam kan moo koy yëg waaw na lépp set nañ xubbee ko ba set wicc ñu dem sangu sa géej ga ba set jàmm mën a am ci réew mi ñooñu loolu kay dara nekku si hélas xubbee ko ba set dem sa géej gi xubbee ko ba set wicc
sa karaw toppatu la yére topp la dara topp la ngeen soobu si géej gi génnaat sol sa yére lu ñu wax si réew mi dana am waaye nag ni du musaay place de l'Obélisque déedéet dañ dem tefes ga soobu si géej gi génnaat seen lépp dañ baax na pare nga waaw baax na ci yow waaw jërëjëf Ndiogou waaw lu leen naqari de la ñuy